xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Sanu Dione di akub personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di akub ancien parlementaire biir assemblée nationale yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne Abdoul Mbow mi nga xam ne day bañ ñu jëndal député yi ay oto moom ci wàllu boppam moo ngi parking automobile biir këram te ne oto yooyu yëpp biir assemblée nationale la ko daal di jëlee si li ni mel kii di Sanu Dione ne ginnaaw ba El Malick Ndiaye di président de l' assemblée nationale jëlee ndogal ne day jëndal député yu nekk biir assemblée nationale ay oto ndax am na ñoo xam ne dañuy bàyyeekoo ba Bakel ñii di bàyyeekoo ba Fuuta ne ginnaaw ba El Malick Ndiaye di président de l' assemblée nationale jëlee ndogal loolee kii di Abdoul Mbow dafa taxawoon temm ne waruñoo jëndal député yu nekk biir assemblée nationale ay oto te ne lu leer ba am moom mooy que ne Abdoul Mbow parking automobile la am ci biir këram te ne oto yooyu yëpp lu sabab mu daal di koy am moom mooy que ne biir assemblée nationale ci législatif yi ñu wees bu fekkoon ne da ngaa bokkoon ci bureau exécutif bi chaque législatif buy jeex dañuy jël oto boobee daal di la koy jaay ci prix bu yomb ne si li di mel nag la kookee di Abdoul Mbow profité woon daal di am ay oto yu bëree bëri si nga xam ne biir assemblée nationale la ko daal di jëlee donc ne kookee di Abdoul Mbow bu ko assemblée nationale mayee mu am presque parking automobile ci këram ne kookee kon warta taxaw di bañal ay naataango député ma ñu daal di am ay oto yi nga xam ne président de l' assemblée nationale moo leen ko nam ma jëndal en toute légalité ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.